asalaamualeykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di del si ak yéen seen seet bi ñuy wax xayrul wara tv. ñi ngi woon ci téere bii ñuy wax nuurul yaqiin di jàngale ci jaar-jaar seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñi ngi woon ci xare Tabuk bi nga xam ne xare bi jeex na yonent bi alayhi salaam nag préparé pour ñibbisi Madina nag. bi nga xamee ni ñibbisi na ba agsi nag loolu mooy jàng leçon bi loolu lay jàngale leçon délégation bi njëkk a ñëw ñu ko wax wufuudu Saqiif. bismillahi rahmaani rahim. wa aqiba maqdamihi ginnaaw bi mu ñibbisi moom alayhi salaam min Tabuk jóge Tabuk. wafada def na délégation ali ñëw ci moom wafdu Saqiif benn délégation bu giir Saqiif. wa kaana bokk na min xabarim seen xabaar annahu mooy la man sarf ba nga xamee ni ñibbi na moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min muhaasaratin ba mu leen encerclé ci ginnaaw fatu Makka tabiat topp na asaroo ci ginnaawam ku ñu wax Urwatu ibnu Mas'ud as-Saqafi bokk ci ñoom hatta adrako ba mu dab yonent bi alayhi salaam qabla an yasila al madina avant muy agsi Madina fa aslama mu daal di tuub. wa saalahu mu sàkk ci moom an yarja yonent bi nekk na dellu ilaa xaw bi ci ay nitam waaye doxam mu woolan ilal islam jëm ci islam. fa qaala lahu innahum qaatiloo ko ñoom ba léegi ñu ngi fas seen pour xeex ak yow. mu yàgg mu ne ko yaa rasulullahi ana ahabu ilayhi min abkaarihim man maa leen gënal seeni jànq sax. fa xaraja ilaa xawmihi kon naa dem moo leen wooye dinañu nangu. yarjoo minhum taatu mu yaakaar ñu topp ko li martabatihi ngir garaat bi mu am fi ci seen biir li annahu kaana nekkoon fi ci seen biir muhabbaban di ko ñu bëgg mu taan di ko ñu nangoo topp. fala ma jaabu ma ak seen ak attaafe ci giir Taif. wa asar mu daal lahu mu feeñal la leen maa jaa bi li mu indi ne tuub na. ramahu ñu daal koy sànni bi nebla ay fet faqat lahu ñu rey ko. ba'da sahrin ginnaaw 1 mois min maqtili biñ ko rey itamaroo ñu daal di toog waxtaan fi ma baynahum seen biir ñoom giir Taif giir Saqiif yëpp. wa raaw ñu gis na annahoo ni laa taaqata lahum ñu amuñu kattan bi xarbi man pour xeex ñi nga xam ne xawlahum ñoo leen wër min al arabi ci arab yi parce que ñëpp a tuub ba mu des ñoom. fa aj moo ñu daal di dogal ak amarohum ci seen benn mbir mooy lan ala an yursila dañuy yónnee li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu yónni rajulan benn waay minhum bu bokk ci ñoom yukallimuhum mu waxtaan ak yonent bi alayhi salaam nekk ñoom dañoo bëgg a tuub. wa talaba ñu demandé min abdi yaalil ibn amrin a nekkoon pour mu nekk zalika rajul waa jooju ñuy yónni fa aba mu lànk. wa xaala bu ne lastu fa'il duma ko def mukk xataa tursulu xanaa leen ngeen yónni ma'i booleeg man rijaalan yeneen gaay ñu gunge ma xanaa loolu. fa ba'asu ñu yónni ma'ahu ànd ak moom xamsatan juróom min asrafim seen kaadar yi. fa xarajoo ñu génn mu tawajjih ñu dëgmal nag ilal madinatul munawwara. wala maa xaabaloo ba nee ba toog ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daraba lahum xabata mu sampaleen benn tànt fii naahiyatil masjid si côté jàkk ji lies moo pour ñuy dëgg alquran bi ñuy jàng. wa yaroo ñu gis annaas nit ñi isa sallaw buñ julisee. wa kaana nekkoon nañ yàqu doon di xëy seeti ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ko la yamin bés bu ne. wa yuxallifuun fekk ñu ngi bàyyi fii rihaalim seen dal ba asxarum ku gën a nekk xale ci ñoom Usmaan ibn Abil Aas. wa kaana nekkoon isa rajo buñ demee ba ñëw zahbu moom mu dem li nabi moom tam seeti yonent bi alayhi salaam ba bu demee nag wastaqra'ahu alquran mu sàkk ci moom mu jàngal ko alquran. wa iza ra'ahu bu fekkee dafa ñëw fekk ko naa'iman muy nelaw istaqra'a Ababakar mu wax nag Abubakar na ko jàngal. hatta hafiza ba mu mokkal shay'an kasiir lu bëri min alquran moom xale boobu. wax lépp nag yektu mu dafa nëbb zalika loolu de an ashaabi waxu ko gaayam yi de magam yooyu ak paa yi waxu leen ko. hatta suma aslama topp daal di tuub nag alxamu gaay yi ñoom ñëpp délégation bi tuub. wa talaba ñu sàkku nag an yu'ayyina lahum ne yonent bi na leen ràññet leen ci seen biir man ya ku leen di jiite. fa amar mu daal di jiital Ali ibn Usman ibn Abil As bee doon profité di jàng. lu tax di ma raahu ngir lim gis ne moom mii min hirsi xir na loola alal islam yor na ko. wa qiraatul quran jot naa jàng alquran lu bari. wa taallumu diine sàkku na xam-xamu diine mu nekk seen kilifa jiite leen. léegi nag kitaabu ahli Taif waa Taif yonent bi ñoom tam bokk na ñi signé pacte danga daal di tuub yonent bi bindal leen leetara. suma katabali ahli Taif mu bindal waa Taif kitaaban benn leetara yoo xam ne bayyana fiihi as-say al-haraama fi lépp loo xam ne araam nañu def ko rek bindal na leen ko.
ayo bi leetar baa ngi ni bismillahi rahmani rahim muhammadin annabi rasulullah ilal muminina léegi nag su ma saalu topp ñoom ñu sàkku rasulullah ci yonent bi alayhi salaam an yu ajjala hët mu sànni mi nekk dafa bëgg seen xërëm bi bala ñu ko daaneel ñu xaar sëhërën 1 mois ginnaaw bi ñu tuubee xataa yedd xolu ba dugg al islam fi qulubil xawmi ci xolu gaa yi wala yar taxum bañ a crise suufaaw ñu waaye dañuy mi ne ne saa ci jigéen ñi min hët mi buñ màbbi seen xërëm bi dañ ko gëme woon ndeysaan yonent bi ci laabiram nga faradiya bi dalik mu nangu leen loolu alayhi salaam wala ma xarajoo ba nga xam ne gën nañ min ay di jóge ci yonent pour ñi bii xaale lahum raisum ki leen jiitee di Ousmane ndeysaan ne leen ana man a'lamukum maa leen gën a xam bi saxiif giir saxiif que jiitoon délégation ba laa wax de bokkul ak kii yonent bi fal buur pour mu jiite leen julli déedéet seen njiit ba ne leen maa leen gën a xam ngir saxiif de okkutumu anhum bu ngeen demee na ngeen leen nëbbu islamakum seen islam bu leen wax ni tuub ngeen de wa xawifum na ngeen leen tëkku alxarba guerre wal xitaal ak xeex wa axbirum ngeen xamal leen ne leen anna muhammad kat talaba dafa sàkk umaral mbir yoo xam ne azimat dafa diis loolu lépp nag abay na dañ koo lànk parce que atti nañ ko lii dañ ko lànkal saal na parce que dafa demandé ci ñun a nëx dima taaxiit ne nañ màbbu suñu xërëm nañ ko toj wa an natroka zina nañ bàyyi njaaloo wa surbal xamr nañ bàyyi naan sàngara wa riba nañ bàyyi lekk riba waaw falamma xalloo bilaadahum bañ agsee nag ne nañ leen wax lii de bañ agsee jaadum dikkal leen sax ngir saxe fi yëpp fa xaal daal wax al wafdu délégation bi jée naa seeti waleen rajo leen waa yoo xam ne fasan de xalisan ku naqari deret xal zahar bi sayf moom jaasi rek la xam wa daana lahu naas nit ñi dañ ko toroxlul kenn ñu wala sigi fa arada alayna mu propose ñu umuroon mbir yoo xam ne sadidatun dafa metti wa zakar ñu wax maa taqaddama yee ñu waxoon sànq fa xaaluñ waa saxiif ne wallahi ñu ngi giñ ci yàlla ne laa nuti yox duñ ko topp abadan mukk fa qaalu lahum kon nag léegi asluha na ngeen réparer silaahakum seeni ngànnaay ngeen fa seeni xeex kon xam ne xeex moom neexul wa rumma ngeen réparer xis nag seeni tatt pour am fu ngeen làqu wastaido ngeen préparer lil xitaal pour xeex te boobu ñoom rek waa Taif ñoo weet jullit yëpp tuub nañ te bu xeex amee àddina bi yëpp mu réew jullit yëpp arab yëpp yu bokk ci xeex bi fa ajaaboo ñu daal di nangu wastamaro ñu continuer ala zalika ci loolu yow may ni ñaari fan aw salaasatu wala ñetti fan rek suma alxa allahu roba yàlla sa roof tiitaange fi xulóob bi seen xol yi fa xaala ñu ne wallahi maa lanaa bi xarbihi min taaqat ñun amuñu kàttan pour xeex ak Muhammad irji'u ilayhim yéen délégation bi da ngeen delluwaat Madina wa a'tuhu maa sa'ala ngeen nangul ko li mu laaj li mu ñu demandé fa xaala door a wax nag al wafdu délégation bi xat xaadaynaahu wa aslamnaa ñun d'accord nañ tuub nañ sax dugg nañ ci islam fa xaala ñu ne waaw léegi li ma kattabtum alaynaa zaalika pourquoi ngeen nëbbuñu ko xaala ñu leen ay da leen ko nëbbu kay xataa tësa ba dem ankum ci yéen neex wata seytaane parce que rëylu gi nekk seytaane moo rafetlu ko mi ngi ci yéen ba léegi fa aslama nañu daal di tuub ñoom ñëpp aywa léegi nag moo des leen hët mu laate seen xërë bi ñoo ko laate wala maa balax ba nga xam ne xabaar agsi na moom ci yonente bi alayhi salaam islaamu saxif ne waa saxif yëpp tuub nañ arsala la yónni Aba Sufyaan ak ñu wax Muxiirata ibnu Shu'bata as-Saxafi li hët mi laate pour ñu màbb seen xërëm bi ñoo ko laate sànni mi saxiif moo doon xërëmu giir saxiif bu nekkoon Taif fa tawajjahu ñu dem wahdahu ñu màbb ko xataa sawwahu bañ maasale ko bil ard suuf si léegi nag ci at boobu xajju Abi Bakrin aj bi Abubakar aji woon fi uxrayaati zil qaadati weeru digg Tabaski bi mu waaj a jeex arsala daal di yónne moom alayhi salaam Aba Bakr li yaxuja pour mu jiite bi naasi mu jiite leen aj li yaxuja bi naasi mu jiite nit ñi aj gi aj Makka fa xaraja mu génne fii salaasi mi ati rajul ànd ñetti téeméer minal madina mu ci waa Madina wa maahu ànd ak moom al hadiyu yi ñu war a loj ci Makka isroona badanat ñaar fukki gilem yu mag nga xam ne ahdaha da ko joxe hadiya moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa saaqa yóbbu na Abubakar xam sa badanaati juróomi gilem yu mag moom itam wala maa safar ba nga xam ne tukki na moom Abubakar nasal daal di wàcc nag ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam awaa'ilu suurati Tawba ay yee njëkk suurati Tawba daal di wàcc yonent bi alayhi salaam ginnaaw bi Abubakar déparé
fa arsala mu daal di yónni bi ha aay yooyu moom yonent bi Ali la ko yónnee lii ba li xaa ngir na ko jotal an naasa mboolem nit ñi fi yawmil hajjil akbar ci Minan ci Arafa wa xaal laa yuballighu ani lii du ma jotali lii ilaa rajul min ku dul ko bokk ci man mu daal ko jox Ali fa lahiqa Ababakar fi tariq avant muy àgg Ali dam na ko de fa qaala Siddiq Abubakar ne ko hal istaamalaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alal hajji ndax da laa jiital pour nga jiite aj bi mu ne ko déedéet walakin waaye baasi ne damaa yónni aqaro ma jàng aw atlubu wala ma jàng baraatan ala naasi ñu xamal leen yàlla ci boppam génn na ba set wécc moo yonente bi ci yéefari tey bés mi ko tey ay négociation jeex na falama ijtama ba ñu daje bi Minan ci Minan yow man naxar ci bés tabaski ba qaraa Ali mu jàngaleen moom Aliou salaasa asrata ayat fukki aaya ak ñett min awali sóorati Tawba commencement sóorati Tawba te damoon làmboona nafsal uhudi nañ sànni accord yi ñu signé woon li jami al musrikin pour mboolem yéefar yi allazina lam yuwaffu ahudahum mataluñ seen kolere wa imhaaluhum ñu jox leen délai arbaata asuri ñeenti weer yesoon mën nañu tukki fu leen neex nag fiyaa ci biir ñeenti weer yi fil ard fu leen neex ci réew yi kay fa saawuf ñu bëgg a dem wa itmaama ahdil musrikina ak mottali accord yéefar yi allazina lam yuzahiru ñoom complot wuñ ala muslimin pour dal ci kaw julit yi wala mu yaqdiroota bihim waruñu leen illaa muddatihim ba da nga délai biñ siñante woon jeex su mën naa daa topp mu wootee ne leen la yaxujju baada al aami ginnaaw at mi dootul aj si kaaba gi fii musrikun yéefar c'est fini jeex na wala yetafu du wër bil bayti kaaba gi xoor yaanan ko def yaramu neen dañ ko daan def yaramu neen di wër kaaba gi mën jeex na bés na ki tey wa kaan nekku na Ali yusalli fi hada safari moo daan jiite nit ñi ndeysaan nekku na Ali yusalli daan julli fi hada safari waraa Abi Bakrin moom dafa ñëwoon rek pour jàng ay yooyu yëgal ko nit ñi mais Aboubacar moo doon njiitu délégation bi Seydina Ali ibn Abi Talib mu doon julli ci ginnaaw Aboubacar radiyallahu anhuma wa faatu ibnu Ubay ibnu Ubay naafiq bu mag boobee wa fi zil qaadati ci weeru da nga digg tabaski maata faatu na Abdullahi ibnu Ubay waxat salla ali daal di koy julle moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam salaatu julli goo xam ne la mu yotti la mislaha musul yàggal julli gu yàgg nii wa sayamu janaasatu mu ànd ci ñu gunge jàgg benn rob ko xataa waqafa ba mu taxaw ala xabari ci bàmmeelam wa innama faala zalika xam ne def na loolu tadyiban li xalbi waladi pour mën a dalal xelu doomam Abdullahi ibnu Abdullahi ku baax kookee wa taalifan li xulubi xasaraj léegi dégg nga ak dalal xelu ngir xasaraj nga Abdullahi ibnu Ubay bokk lu tax parce que li makaanati Abdullahi ibnu Ubay fihim ñoom gëdd biñ ko joxoon moo tax yonent bi alayhi salaam bañ ko doye dal waxat na sa fekk rocci na ribqatal nifaax buumu naafiq ka sëriñu bari mën nal munaafiqi na keroog génn nañ ci ak naafiq baada haazal yawm ginnaaw bés bi li maa raaw ngir liñ gis min amali sayyidil karim ci yëf ju rafet ji yonent bi alayhi salaam def seen njiit ba tax ñu bari génn ca naafiq ga waxat nahaa tere na nag allahu yàlla rasuluhu alayhi salaam baada zalika ginnaaw loolu ani salaati anil munaafiqin ne ko naafiq ba dee bul ko julleti fa qaala jalla sax na fi suurati tawba wala tusalli bul julleti ala ahadin kenn minu ci naafiq yi maata koo xam ne dee na abadan jamais wala taqum bul taxaw ala xabri ci bàmmeelam ci at bii nag wafaatu ummi kalsoom doomu yonent bi alayhi salaam ci la faatu wa fi hadihi sana ci atu juróom-ñeenteel bi tu fit faatu na ummu kalsoom bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa zawju Usmaan doon jabaro Usmaan ibn Affan radiyallahu anhuma sadax fii la bunt bi jeexe xeexu Tabuk yëpp ak ba mu ñibbisee fii la histoire boobu jeexee wassalaamu aleykum wa rahmatullah